Cheikh Mouhamadoul Moustapha di doomi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak soxna Aminata Lo Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak ndénkaane li nga xam ne moom la ko ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bàyyee woon du jaar sax ñuy yàgg ci juddoom ci màggam ci sàkku xam-xamam ndax min nañ ko si taarix dañuy daal di jublu ci ñaari ndénkaane yu am solo yoo xam ne waajuróom wa ku tedd ki Cheikhul Khadim dénkoon na ko bi si jiitu Cheikhul Khadim waxoon na Cheikh Mouhamadoul Moustapha bis bu ma fi bàyyi ko ndigal li njëkk moom moo di na nga fexe ba yóbbu ma dëkk bu sell ba di Touba te xat bu mu damm maanaam bu kenn yëg ndax boobu ku tedd ki xamoon na caay-caay gi nga xam ne moo nekkoon ci tubaab bi itam ni mu meleen ci Serigne Touba umpul woon Cheikh Mouhamadoul Moustapha tubaab bi bu njëkkoon a teg gët Cheikhul Khadim génn àdduna kon bu boobaa ñun duñu ci jot looloo taxoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha wane ngor jom fulla ak fayda gu mat sëkk taxawaay bu mel na ba baay ba taxawoon yóbbu Cheikhul Khadim Touba na mu gën a gaawee te tubaab bi yëgul 1927 yoonu murit duutul dundati lu mel noonu ci àddina ndax ñëpp xam nañ ne tubaab bi mësul noppi ci Serigne Touba bi muy génn àdduna 1927 jamono jooju tubaab bi dafa gënoon a bañ yoonu murit mën nañoo wax ni ceenug caay-caay it di gën di yokk ku tedd ki génn àdduna bàyyi fi njaboot gi ay doomi boppam ñu nekkoon lool ay tout tànk ay rakku Cheikh Mouhamadoul Moustapha Serigne bi mu ñibbee aljana itam bàyyi na fi cheikh yu mag yoo xam ne dañoo géeju woon ci wàllu xam-xam bàyyi fi tamit ay doomu baayam ku si mel na maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm a ngërëm Serigne Massamba Mbacke borom ñetti kaali yi ak maam Cheikh na ndaamal daaru ñooñu ma leen limal ñëpp taxaw jox bopp Cheikh Mouhamadoul Moustapha jabootug Serigne Touba gu jigéen gi tamit ñoom ñëpp taxaw jox bopp Cheikh Mouhamadoul Moustapha yoonu murit daa di samp Cheikh Mouhamadoul Moustapha na ko yow la Cheikh Mouhamadoul Moustapha daa di yen bu mag boobu yoonu murit bi ñëpp taxaw di ko xaar tubaab bi tamit di ree jàpp na dinañ gañe combat bi ndax ñoom ñëpp taxawoon na yoonu murit day daanu gannaaw Serigne Touba waaye booba nag tubaab yi umpale nañ li Serigne Touba def ci njaboot gi xamul ñu ne ku tedd ki ñaari fan bu ko defee ci doxandeem mu mën a yor àdduna rawatina doomu boppam Cheikh Mouhamadoul Moustapha booba ay atam demeewul noonu mu war a sumb liggéeyu jumaa yi Touba bi xam ngeen na booba jumaa ji war naa mën a taxaw ndax Serigne Touba ci ay bindam yi bëri mi ngi misaal jumaa ji nga xam ne war naa taxaw ca Touba te itam wax na ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha te ndigalal Serigne Touba luy am lay doon Cheikh Mouhamadoul Moustapha ana fan la mën a jaar tubaab bi ba mën a taxawal jumaa ju mag ji nga xam ne Serigne Touba mébén na ko liggéeyub jumaay Touba bi ko Serigne bi bëggee mbir ya fii la dooree Cheikh Mouhamadoul Moustapha xamoon na ne jumaay Touba njëkkoon nañ koo programmé ci Touba ci jamono jooju sax Serigne Touba mi ngi fi woon waaye booba erreur bu amoon ci wàllu signature moo taxoon jumaa jooju mujjul woon am kon Cheikh Mouhamadoul Moustapha war naa moytu bu baax erreur bi nga xam ne amoon na bu njëkk mu xam ne njëkk a aar suufu Touba mooy li njëkk bu ko defee nag nga xam ne nguur gi duutu ci mënati dara mois de septembre ci atum 1929 Cheikh Mouhamadoul Moustapha daa di am titre foncier bu koy wane ne ko Touba moom na boppam ba lu ko neex def ci juróomi kilomètres yu carré yoo xam ne moo wër corniche bi kilomètre bu nekk tubaab bi itam mi ngi ko jaayee 1 million ci jamono jooju kon jamono ji nga xam ne moom la ñu toll ñuy lam-lamee suufu Touba nañu xam ne ci jamono jooju Cheikh Mouhamadoul Moustapha yor na titre foncier Touba te it na leer seen bopp na jamono jooju Touba di moom boppam titre foncier bi du Senghor moom moo ko signé du De Gaulle moom moo ko signé ndax booba ca ñoom kenn pareegul woon sax am njàng Sénégal gi Touba nekk ci biiram booba sax Sénégal amagul indépendance ndax kenn umpalewul na Sénégal ci atum 1960 la moom boppam te Touba nag atum 1928 fekk na mu yor titre foncier bu koy wane na ni lu ko neex defal ndax dëkk bi sab dëkk la gannaaw ponk moom suufu Touba bi ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha daane mu war a jublu ci leneen mooy fexe ba jumaa ji taxaw Cheikh Mouhamadoul Moustapha jóg ngir taxawal jumaa ji tubaab bi ne ko Touba moom ci Sénégal la bokk te amul benn yoon bu koy lëkkaleeg yeneen dëkk yi maanaam pour ngeen mën a amal jumaa ju toll noonu ci Touba faaw kon am luy indi matériel bi nga xam ne moo war a taxawal jumaa ji te booba Touba amul wenn yoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha di diglu tubaab bi wéyal ay kàddoom daan na ko matériel bi nga soxla ci saxaar gi rek la mën a jaar te Touba amul raay boo xam ne ci saxaar gi mën na faa jaar ngir yóbbu matériel yi ñëpp xam nañ ne boobu raay bi mi ngi yemoon fi nga xam ne moom moo di njaareem Cheikh Mouhamadoul Moustapha nag war a jël raay bi njaareem indi ko Touba ci la ko tubaab bi ne ko équipe bi nga xam ne moo war a gas raay bi Jurbel ba Touba aw ma ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha war a samp ay nitu boppam yoo xam ne ñoo ko war a gasal raay bi ci loolu Cheikh Mouhamadoul Moustapha daa di woo mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba sàkku ca ñoom kenn ku nekk joxal say taalibe mag ñi tamit daa di koy déggal joxe seeni ay taalibe yooyu nga xam ne joxe woon nañ ko ngir ñu gas raay bi mi ngi tolloon ci juróom-ñaar téeméeri taalibe tubaab bi nag bàyyeegul ba tey daa di wax Cheikh Mouhamadoul Moustapha gannaaw am nga taalibe yi kilomètre bu nekk Touba ba Njaareem dama la koy jaay te kilomètre bu nekk ñu ngi ko koy jaayee 200 000 maanaam ñeent fukki junni Cheikh Mouhamadoul Moustapha daa di d'accord ak tubaab bi si loolu 10 millions la génnee maanaam fukki millions si jamono jooju
daal di jox tubaab bi ba tey daal di wax Cheikh Mouhamadoul Moustapha xam nga ñu koy gas ay nit lañu te jamono ju nekk dañoo war di lekk yàpp ak ceeb maanaam lu niin te xam ngeen na boobu ceeb yombul Cheikh Mouhamadoul Moustapha daal di nangu bépp ndigal boo xam ne ci tubaab bi jox na ko ngir mën a taxawal jumaa ji nga xam ne waajuram woo mébét na ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha jàpp ne jumaay Touba ji day taxaw fii ak mi ngi yor bakkanam ndax loolu la Serigne Touba bëgg te loolu mooy ndamam ndax Serigne bi misaal na ko fu ne ca Gabon sa maa yomba si wiir amul ci benn bërëb boo xam ne Serigne Touba misaalul fa woon jumaa ji rekk na daa war a taxaw si loolu la Cheikh Mouhamadoul Moustapha xam daan na lu mu metti dinaa fexe ba jumaa ji taxaw ndax xaw ma kañ lay fekki sama waajur wa te bu boobaa bu ma nee ana jumaa ja duma xam lan laa koy wax Cheikh Mouhamadoul Moustapha daal di d'accord ak tubaab bi si loolu ci képp koo xam ne si bokk nga ci ñuy gas raay bi di nga lekk yàpp ak ceeb ba doyal ndax kat loolu si contrat bi nga xam ne moom la signé ak tubaab bi ci la bokk lu ko mooy rek jumaa ji du am li mu ñi doon gas raay bi mi ngi tolloon ci juróom-ñaar téeméeri doomu aadama tubaab bi wax Cheikh Mouhamadoul Moustapha daan na ko nit ku nekk war naa mën a lekk 300 grammes ceeb loolu tolloo gën waa liibaru ceeb yàpp bi tamit mi ngi tolloon ci gën waa liibar yooyu taaliba bu nekk war koo mën a lekk par bis ci diirub at ak ñetti weer yu teg ay fan yu néew Cheikh Mouhamadoul Moustapha daan na rey bis bu nekk ñaari nag ceeb bi itam ñi ngi ko xayma woon ci 450 kilos kon mu nekk bis bu set loolu la Cheikh Mouhamadoul Moustapha daan génnee ci dépense ci diirub at ak ñetti weer yu teg ñeenti fan gasum raay bi mu àggee nemmeeku nañ ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha dépassé na lu tolloog ci 450 tonnes ceeb yoo xam ne teg na juróom fukki kilos yi ceeb nag yi nga xam ne itam rey nañ leen ci gasum raay bi ñu ko xaymaa mi ngi toll ci ñaari junniy nag yu teg ñaar fukk bëri ko diwlin yi mi ngi tolloon ci junni ak juróom benn fukk ak juróom ñett si yoo xam ne si toggee nañ ko ci gasub raay bi kon ngeen gis ni coono bi yépp Cheikh Mouhamadoul Moustapha daj na ko laataa jumaay Touba ji di taxaw waaye mu xam na ndigalal ku tedd ki la te ku tedd ki lu mu bëgg day am nag yi ma leen fi limal ku ñuy wax Serigne Modou Thioune moom la Cheikh Mouhamadoul Moustapha santoon saa su nekk bu xëyee mu leen di defar Cheikh Mouhamadoul Moustapha xam ne liggéey bii nga xam ne su mën a ko xaalis dong moo ko mën a matal looloo taxoon mu laaj murid bu nekk ñaar fukk ak juróom ñetti dërëm yoo xam ne war nañu koo joxe murid yi daal di jaayante kenn ku nekk daal di joxe sas woowu nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha laaj na la ko ba pare Cheikh Mouhamadoul Moustapha daal di sanc ay dëkk yoo xam ne dañu fay bay te lépp loo xam ne day ñoree ca mbay moomu ñu def ko ci liggéeyu jumaa ji cheikh yi nga xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi woon ñoom tamit Cheikh Mouhamadoul Moustapha di leen bayloo lu ñu ñor le lu nekk ñu def ko ci jumaa ji kan moo nekkoon jëwriñ ji nga xam ne moo jiite woon liggéeyu gasum raay bi kooku mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir moom la Serigne Touba wooloon ba mu ñëw mu boole kook Cheikh Mouhamadoul Moustapha ne ko topp leen seen ginnaaw mag ji ngeen def ko ni mag def ko ni bàyyi lépp loo leen di sumb ngeen sumbandoo ko bu ko defee ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee Cheikh Mouhamadoul Bachir déggal magam ja jox ko bopp lépp lum ko sant suba ngoon mu xëy ci di ci dox fukki fan ak benn ci weeru novembre moom la gasum raay bi daal di tàmbali Cheikh Mouhamadoul Bachir daal di takku murid ya jaayu ñoom ñëpp ñu jox bopp gasum raay bi ñu daal di koy gas ba ni mu àggee biir Touba samedi 14 février 1931 ci la gasum raay bi daal di àgg ci la Cheikh Mouhamadoul Bachir daal di dem ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacke daan na ko Mbacke Balla Aïssa ndigal li nga xam ne joxoon nga ñu ko matal nañu ko tubaab bi itam daal di xam ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha la mu mébétoon def na ko maanaam jëlee na raay bi njaareem yóbbu ko Touba ci loo xam ne diir bi mi ngi toll ci at ak ñeenti weer ak ñetti fan 14 février 1931 gannaaw ba nga xamee ne liggéey bi sotti na le 14 mars 1931 ci la tubaab bi jóg ne day test raay bi ba xam baax na wala baaxul ci la saxaar gi déqi jëmali ci dëkk bu sell ba di Touba ba mu dawee ba gaar bu mag foofu la taxaw ci la tubaab bi daal di xam ne liggéey bi mat na dëgër na raay bi itam baax na jag na Cheikh Mouhamadoul Moustapha daal di xam ne ponk boobu itam mat na léegi nag li ko dese lenn la moom moo di fan lañ mën a amee ay xeer yi nga xam ne moo war a taxawal jumaa ji ndax sëriñ bi xam na ni carrière bi moom mënul ñàkk ci jumaay Touba ji ñuy wër di wër ba yem ci benn dëkk buñ naan ndokk foofu lañ doon jëlee carrière bi ngir mën a taxawal jumaay Touba ji ba ñu gisee carrière bi murid yi nag daal di booloo gën a takkaayu ndax boobu oto yi nga xam ne moo war a jëlee carrière bi foofu yóbbu ko Touba loolu lu jafe la waaye nag ñiy def seeni bool ak seeni paan di yanu li nga xam ne moom moo di carrière bi di ko yóbbu Touba gannaaw carrière bi ñu ne ndox fan lañ koy amee Cheikh Mouhamadou Ndoumbé moom moo jaayante woon ak ndox mi ay setarnu la defoon yoo xam ne bu nawet amee si la ñuy jël ndox mi bisub aljumma fukki fan ak benn si weeru korité ci atum 1350 gannaaw gàddaay ga vendredi 19 février 1932 si lañ door liggéeyu jumaa ji Cheikh Mouhamadoul Moustapha daa di woo Serigne Mbacke Boussa ne ko dama bëgg nga génnal ma xiblab jumaa ji mu daa di ñëw ànd ak doomam Serigne Mouhamadou Baaxe Boussa ak ñenn sax ci ay njabootam daa di génnee xiblab jumaa ji mardi 23 février 1932 ci bisub talaata boobu la ñu woolu kuñ naan Birahim Saw benn lawbe
boobale woon ñu daggloo ko mboolem garab yi nga xam ne nekkoon na fii jumaa ji nekk tey ngir ñu mën a taxawal jumaa ji gannaaw ba ñu daggee ba daggaale bépp gi woon ci buntu jumaa ji vendredi 4 mars 1932 bisub àjjuma boobu si la Cheikh Mouhamadoul Moustapha daa di teg xeer wu njëkk si jumaa ji si teewaayu société bi nga xam ne ñoo war a liggéey jumaay Tuubaa ji société italienne la bu tudd Dragas ñoom ñoo teewoon ak lu ëpp si taalibe yi murid yi ràññee nañ sa Sëriñ Masamba Mbàkke bi nga xam ne waajuram la ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mouhamadoul Bachir mi rakkam ku ñuy wax Bamba Samb moo jël suuf sa ak ciment ba def sa turéel ba tibb daa di jox Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu teg xeer wa Cheikh Mouhamadoul Moustapha wéyal liggéey bi ba ci atum 1939 si la guerre mondiale tàmbali wéyal na sax liggéey bi ci biir guerre mondiale bi mu dem ba si yàgg xam na dara mënatul a sotti ndax guerre mondiale bi mu daa di arrêté liggéeyu jumaa ji kon bi ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha di arrêté taxawal na ko ba ñëpp xam na lii jumaa la ndax soorool yi génnoon nañu fenêtre yi tamit génnoon nañu kon foofu la Cheikh Mouhamadoul Moustapha bàyyi woon liggéeyu jumaa yi Tuubaa ji laataa guerre mondiale ba di jeex Cheikh Mouhamadoul Moustapha génn na àdduna fekki waajuram wa ñu gis na kon mbooleem dénkaane boo xam ne sii ku tedd ki Cheikhul Khadim dénkoon na ko matal na ko muy jëlee raay bi indi ko Touba jëlee Cheikhul Khadim yóbbu ko Touba taxawal jumaa yu Touba ba ku ko gis xam ne lii jumaa yu Cheikhul Khadim ji la lii lépp nag mi ngi ko taxawal ci ngor ci jom ci fulla ak ci mat dëgg li mu doon yàlla nañu ko suñu borom fayal